في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبي الإسلام والبشرية سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الغر الميامين وصحبه الأخيار الأبرار وعلى خديمه البطل أبي الثورة الإسلامية السلمية في إفريقيا السوداء شيخنا أحمد بامبا وعلى الأمة الإسلامية جمعاء. mbokki jullit yi dongay Sëñ Tuubaa yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa sama kàddu yi moom dama doon bari wax lool ak perte temps ndax liñ doon waxtaane sëñ Suhaybu li ëppoon solo wax na ko te li arab yi wax xayrul kalaami ma qalla wa dal loolu moo ci am. genre waxtaan yu mel nii du doon genre dars bu ñuy joxe ci majlis wala ci classe da ngay joxe al xutut al arida rek ndax ay junj lay doon su ko defee dañuy wax ubbi ay piste de réflexion nga xam ne jàngkat yeeg gëstukat yeeg ñiy teewlu da leen di inspiré ñu mën a gën a xóotal moo tax du doon luy yàgg suñu bon noonu la def. peut-être xëy na sëñ xad fak taqib ñaari ak taxliq mooy def synthèse bi pour que déjà en cours de route peut-être ñi doog agsi wala ñi nga xam ne si toujours dañuy liggéey ci di synthétiser ñaari tënkal leen loolu mooy doon jariñ li loolu sañu xob sëñ xat fàkk def na ko moo tax daanaka sama kàddu mënoon naa ñàkk d'autant plus que doglu woon naa ngànt ci biñ ma xamee ne sëñ Suhaybu mooy def waxtaan wi nee naa leen woon mën naa def waxtaan wi mën naa ñëw rek toog ndax xam guñ ko xam ni daa bokk ci ressources yoon yi ñi nga xam ne dañu transversal c'est-à-dire ñoom am na ci ñoo xam ne loolu ci doole yoon wi la il suffit que nga jox leen sujet bi ak orientation yi danañ ci mën a joxe lu am njariñ moo tax man sama kàddu amul fi woon njariñ waaye daara kamil dañuy samay wala tàmbale ko suñu soi mi nga xam ne moo ko jiite ñoom sëñ dañuy taxaw liggéey bi ak Ousseynou ñu ñëpp wax yàlla moo tax depuis ca koor ga lañ ko sàkkoon ma joxe ngànt màggal gi ñu waxaat ko dama mujj rus ci joxe ngànt waaye li ma gën a loon moo doonoon dama waxoon Ousseynou muy ñëw toog teewlu ba ma téeña leelaa ne ko danaa taxaw waaye waxtaan moom na ko suñu eboo def donc maa ngi ndokkeel daara kamil ci taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy def di rafetlu seen Suhaybu waxtaan wi maanaam nekk nga li fa wax naan génn nga fañ la doon xaar sëñ fàkk noonu su ko defee bokk yi liñ santaane woon mooy alwaznu as-siyasi lil muridiyya sëñ Ebo joxe na ci exemple yu bëree bëri tàmbale ko ci al Abdul Xadim moo tax daanaka du ma rombaat ci ma waxoon peut-être xëy na du ñàkk ma référé waat ci moom ni ko sëñ Ebo waxee sànq waaye li ma bëgg wax rek mën na am samay kàddu mën na cee bari waaye damay wax ay fait yoo xam day wane ci koo xam ne nii yaa ngi observé maanaam wasnu boobu nga xam ne waaqe la du xëru murid yi wala di iddia loo xam ne nekkul ci ñoom maanaam du ñu prétentieux ñoo xam ne dañu jàpp ne sans ñoom Sénégal du mën a nekk mais loolu ay fait moo koy démontré ne wasnu siyaasi boobu le poids politique la loolu lu am la. D'abord il faut xam lan mooy déterminer un poids d'une communauté da ngay tuddee awaamilu quwwa le facteur de force nation yëpp yi am doole di influer ci àdduna bi dajale nañ au moins ñeent yooyu les 4 facteurs là mooy mbooloo mooy alal mooy xam-xam mooy kattan la puissance militaire ak beneen boo xam ne mbooloo yu bari am nañ ko maanaam puissance yu bari am nañ ko
waaye bi ci bu diine am dafa gën a ëpp jeexital gën a yàgg que yeneen yi dinaa ko tudd. alors léegi niñ jël yoon murit ñu xool par rapport ak awaamil quwa yooyu al-adat muy mbooloo suñu ëpp wax na ko sànq murit yi ñu bari ci Sénégal lañ. am na ci at yi ci ginnaaw statistique yu banque mondiale defoon ci paramètres yu bari la sukkandiku woon bi mu ñëwee ci population Sénégal dafa indi statistiques yi ci anam yu bari ci wàllu xeet yi fi ne ci wàllu làkk yi fi nekk làkk yi dominante ak communauté religieuse yi fi nekk chrétiens yeeg animistes yeeg jullit ñi ci biir jullit ñi mu indiwaat li ko composé mooy tarixa yeeg association islamique yi mais mi ngi gënoon a tarkiis ci wàllu atruq ci li may wax nii war naa dem presque léegi 10 ans parce que maa ngi fàttali ko année 2013 2014 jëm ci noonu ci la statistique yi may wax di génn ça veut dire donc évolution am na ci li may wax nii ak yokkute. boo jëlee julliti Sénégal nga jël li ci ay tiijaan dañ doon représenté 40 nangam % nga jël murid yi ñu ngi woon ci 33 jëm 34 ci jamono bi may wax 33 jëm 34 bon boobu yooyu ñaar moom ci gën a parce que ñooy confrères yi gën a mag ci réew mi ak tariqatan as sufiyatan al kubriyaan fii ak Sénégal boo jëlee tijaan yi seen 40 nangam % yooyu dafa lëkkale mboolem intima ak tijaan yi fi Sénégal maanaam obédience yëpp dañ cee bokk. waa Tiwaawan waa Kaolack waa Medina Gounass waa Canaba et cetera mboolem koo xam ne sa càlla la day teeri ci Cheikh Ahmad Tidiane yaa ngi woon ci 40% yi au Sénégal murid yi rek ñoo nekkoon ci 33%. loolu tax may faral di wax ne bépp communauté boo jël fii ci Sénégal gam-gam la koog murid yi maanaam obédience en terme d'obédience mooy intima murid yi ñoo lay ëpp. Tidiane yi soo leen boole nag seen obédience yooyu yëpp ñoom dañuy ëpp ci réew mi jul murid yi waaye nga jël yoonu murid kese teg nii. nga jël waa Tiwaawan obédience su Tiwaawan murid dañ leen ëpp nga jël obédience su Kaolack noonu et cetera boo leen tasee kuréel boo ci waxate rek murid yi ñoo lay ëpp ça veut dire donc ñoom une force indépendante lañ boo xam ne en terme de pourcentage beneen kuréel bu moom sa bopp bu beru amoo ko fii alors donc loolu ci wàllu mbooloo facteur alal am na ay journal ay magazine yoo xam ne dañu spécialisé ci wàllu koom-koom danañu fa def chaque année ñuy génnee statistique ay liste ci ñi gën a ëpp alal am na yoo xam ne nii au niveau mondial ci àdduna bi am na boo xam Sénégal ci année 2017 2018 yi lire naa ci benn article boo xam ne dafa ko tuddee fukki milliardaires yi ëpp xaalis ci Sénégal tudd seeni tur juróom yëpp ay murid lañ c'est donc genn wàll gi loolu rek déjà ay na la ci par rapport ak boo doon xool li fi am ci alal ci murid yi te li may tuddee économie murid boo ko bëggoon a def pour nga xam dëgg-dëgg le poids murid dans l'économie du Sénégal mooy da ngay jël murid yëpp man ak yéen ak ñun ñëpp murid bu ne rek koo xam Sëñ Tuubaa mooy sëriñ da ngay jël lim am ci bien nga xam ne moo ko moom boo ko comptabiliser même borom dawalkatu sareet beeg valeur fas wi da nga koy comptabiliser et cetera noonu koy topp ba ca milliardaire ba boo ko boole parce que lu tax ma ne loolu mooy économie murid mooy murid bi def sareetam di dawal fi ne am na ca la muy gagné ca liggéey ba loo xam ci addiya la jëm bokk na ci déere yoo xam ne addiyam da ko cay teg déere soxna jaar yi déere bu mag bi jëm ci xalifa bi et cetera Touba ca kanam donc murid bu ne sa patrimoine li nga xam ne yaa ko moom yaa ciy disposé loolu dafay nekk un élément constitutif de l'économie murid loolu yëpp nag bis bu ñu ko xaymoon dajale ko ci ngay xamee ne su murid yi téye woon seen loxo ci koom-koom mi dina rës mën naa bañ a daan waaye dina rës loolu benn la ci te loolu depuis sëñ bi la commencé secteur yëpp yu koom-koom bi murid dañ ko investir nekk ci ay leader benn waaye mas na maa wax lu xorom benn géndeeku boo xam ne quelque part day refléter loolu mu ne Sëñ Tuubaa yàlla da koo nangul ba mbooleem ku koy maanaam domaine boo jël ña koy mbubboo suñ fa jiituuti dañuy bokk ca leader yi nee ba dem na ba ci ñuy caaxaan sax fi ne nii ñii mbubboo sëñ bi ñoo cay kilifa daal may tudd Youssou Ndour ci wàllu musique tudd ma Balla
Gaye ci wàllu lutte jamono mi nekk roi des arènes. C'est une remarque waaye li ëpp solo rek mooy loolu yàlla Sëñ Tuubaa defal Sëñ Tuubaa maanaam ay ñoñam toujours dañuy nekk ay leader ci domaine yi ñu nekk. Wàllu xam-xam aussi wax naa maa ngi ci facteurs yi waral doole xam-xam loolu moom xeet yëpp ci la ñu rawaatee ci wàllu recherche wàllu gëstu yoonu murid aussi loolu daf koo am te loolu depuis sëñ bi la woon xëy na jamonoy sëñ bi ba ci génération yi ci toppaat xam-xamu diini bi moo doon gën a not gëstu yi fa la gënoon a jëm waaye teewut ak évolution bi am ci wàllu démographie ci mbooloo murid yi yokku bunti xam-xam yi di gën a ubbeeku da ngay gis ne toujours jamono bu ne murid yi capacité d'adaptation bi nga xam ne yàlla defal leen nga xam ne contexte bu ne dañuy adapté wu ca la mu laaj boo waral na fi ne mboolem xam-xami adduna yi sëñ bi yàlla defal na ko ci dongaam yi ñoo xam ne loolu mooy seen domaine. léegi wax naa sànq mbooloo mu bari jox naa terme pourcentage bi ma waxoon ci murid yi par rapport ak ci biir réew mi loolu boo jëlee Touba rek daf lay jox aperçu sur le plan national par exemple tey Touba wax murid wax nañ koo wax ba bam sàppi nit ñi gannaaw Ndakaaru moo fi ëpp ci en terme de population et d'espace occupé. Bon en terme d'espace occupé maanaam suuf suñu dëkkee gannaaw Dakar xëy na Mbuur nga koy gam-gam leel te Mbuur yàlla facteur touristique donc à part Dakar en terme de démographie Touba moo ñëw deuxième position ci mbooloo mu bari seen chien wax na ko sànq déjà ci population bi fi mu toll nga xam ne peut-être xëy na ay manquement yu bari tax na peut-être am na ay joyante yu ñu defaat at yi mais bu njëkkan statistique nationale yi ñu daan def recensement national li mu daan jox Touba comme population dawul refléter dëgg la réalité te loolu ci plan yu bëree bëri ci domaine yu bëri daf doon paralyser Touba daf ko doon xañ ay àq yoo xam ne en tant que dëkk bu bokk ci Sénégal rek Touba daf ko yooyoo woon xëy na ñàkkul recensement yi mujjoon am en 2013 ay rectificatifs am na mais de toute façon dans la réalité population Touba million jàpp 2 millions mat na ko en temps normal en termes de consommation et de production da ngay gis ne Touba day ñëw deuxième position en termes de consommation ci produits de consommation yi nga xam ne mi ngi dugg ci réew mi moo xam yi ñuy defaree ci réew mi la wala yi ñuy importer en termes de production day nekk troisième position après Dakar ak Thiès c'est-à-dire yi ñuy jëfandikoo muy moo xam lu jëm ci lekk la wala appareil électroménager yi ñuy jëfandikoo rek les produits de consommation expliqué naa ko ci ay barab yu bëree bëri lii wàcc ci port Dakar di dugg si ci réew mi booy génnee la destination Mali nga xam ne destination internationale la lii jëm si Touba jëmaatu ci beneen direction ci Sénégal en termes de production moom Thiès mooy nekk deuxième position parce que industrie lourde ba fa nekk moo tax alors donc léegi facteur de force yooyu yàlla dafa def mu daje ci murid yi léegi nag loolu dafay daal di jur un poids politique c'est-à-dire kooku même bul woon murid yi ba daje woon ci beneen mbooloo yi fi ni nii maanaam état bi ak homme politique yi dañ la bàyyi xel c'est-à-dire yow da nga peser sur la balance politique ci réew mi loolu moo ko déterminé maanaam murid yi mbooloo mu baree bari lañu ñaareel ba am nañ doole ci koom-koom bi ñetteel ba mooy li suñu boo xam te moom laay mooy cinquième critère bi nga xam ne xeet yu bari dañ cee wuute mooy li lëkkale mbooloo moom boo demee ci yenn réew yi idéologie nationalisme peut-être moo leen boole wala benn idole boo xam ne ni gëm nañ ko nit ñi tënku ci moom mu nekk seen ki waaye boo jëlee yoonu murid ñaar yooyu daf cee daje ñaar yi mu wax ni mooy idéologie bu leen dajale ak ab idole da ngay gis réew yoo xam ne idéologie bi rek moo leen boole loo jëlee lu mel ni Chine waaye wala communisme jamono bi muy am boo jëlee réew moo xam idole bi moo leen gën a mobiliser loo jëlee lu mel ne Inde ak Mahatma Gandhi ñaar yooyu yëpp nag yàlla def mu daje ci sëriñ bi daje ci le mouridisme la doctrine maanaam mooy pas-pas Pastef dafa mooy élément dénominateur commun bi nga xam ne dafa dajale murid yi te mooy force motrice bi nga xam ne moom moo leen di pousse ñuy dem le dénominateur commun bi nga xam ne ñoom ñëpp dañ ci identifié mu nekk un identifiant
commun ñoom ñëpp ñu bokk ko mooy sëriñ bi c'est-à-dire sëñ bi rek ngay jël boo ko tuddee murit bu ne obédience boo mën a bokk ci biir yoon yi kër goo mën a askanoo yaa ngi yëg ne li ñuy wax concerné la ñu ngi wax ak yow sa bopp dama koy faral di wax toujours bokk taalibe yi jamono yi ñuy nekk ci sëñ bi Europe ñaa seen ci dayra yi dama leen daan wax leen bu ngeen dajaletee fii mbooloo taalibe sëñ Tuubaa yi kër gu ne am ko fa bokk di ngeen di bàyyi bu leen waxtaanee te kenn ku dul sëñ bi man dafa am ay thèmes yoo xam murit yëpp ko bokk na ñuy waxtaane yooyu mooy tax murit yëpp yëg ni yéen a ngi wax ak ñoom mooy sëñ bi mooy yoonu murit mooy Touba mooy xasida yi yooyu thème commun la ci murit yëpp ay mawaadi mustaraka la boo xasee génn sëñ bi rek yaa ngi ciy kër te loolu bu boobaa li suñu boo waxoon sànq boo xasee na ci sa bopp ku ne mën naa daal di gis boppam alors donc poids économique boobu dafa reflété wu ci lii ma wax nii déjà nee naa de le poids démographique de Touba doole jëm am ci wàllu population bi fi dëkk may na ko tey mu nekk benn li ñuy wax grenier électoral fi ni nii ñiy faral di def analyse ci wàllu politique dañuy wax ne axe Dakar Thiès Touba ku ko gagné ci élection rek gagné nga élection yi parce que li fi nekk ci ay électeurs kenn xamul nu mu toll Touba commune la waaye bari na ay région fii ci Sénégal yoo xam ne maanaam si population ñi woote fii ci Touba cumulé na ay régions yu bari moo tax ku ko gagné parce que boo ci doolee yeneen day daal di yomb loolu dafa d'abord dafa bokk ci li refléter le poids politique waaye dafa bokk ci li nga xam ne poids politique moo ko jur aussi benn bi topp suñu champs bu wax na ko waxoon naa leen dinaa dellu bari lu may dellu suñu champs bu mooy kilifteef gi yoon yi am nga xam ne ñoom l'intérêt général al maslahatu al amma mooy seen it ñoom ci li ñuy liggéey ñaare biit al masalihul hayawiyya lil muridiyya duñ ci waxaale lu leen mën nañ koo masla waaye foofu du bokk ci ñuy waxaale benn bi tamit toujours cause commune al qadaya al mustaraka li al muridin wa lil muslimina bi sifatil amma toujours ñoom ci moom la ñuy défendre loolu yàlla daf ko defal kilifa yoonu murid azama al xilaafatul al amma ci boppam ñi ko daan ñi fi jaar ñëpp incarné ko doxin woowu lañ mas a am sëñ Fallu ci Senghor yi sëñ Abo tudd na ko sëñ Fallu xëy na pas-pasu sëñ Tuubaa ji moo ci feeñ waaye jumaa ji moo nekkoon intérêt général bu mbooloo mi moo tax loolu mooy la ko ci ittile loon moo justifié ak jàppaleem président Senghor sëñ Abdou Lahad bu ngeen xoolee li sëñ Abo wax sànq avant muy joxe ndigal loolu justifié na loolu indi ay réalisation yoo xam ne Abdou Diouf def na ko yoo xam ne ci dëkk bi la ko def te ji la jiitu amutoon mu layale ko loolu maanaam mu justifié ko loolu wan te yooyu ay intérêt général la c'est-à-dire ñoom li ñuy défendre doonul loo xam ci seen bopp la jëm wala seenu njaboot firnde jëmee ci faral di joxe toujours mooy sëñ Saliou 16 milliards yi nga xam ne si dajale woon na ko murid di ko jox ba mu xëy ne da koy def ay tëli dama daan far wax ne lool daanaka li ci nekk ci ay leçon dafa bare tellement que mais nañ jëm ci bi nu concerné rek nun talibé sëñ bàyyi mooy maanaam kenn ku ne ci échelle ba nga féete ña nga fa yilif maanaam yow da nga faa war doon am sëñ Saliou ci niveau ba nga tollal mooy mbooloo mi liñ bokk te ñu jiital la ca nga gën leen caa jub te comme ni Touba ca kanam di doxe di ko dugal fu ñu xam ndax ay tëli ci jamono bi ko sëñ Saliou woote ku seetlu da nga yëg ni sëñ moom daanaka génn toon sëñ Saliou bi muy faral tànk yi gënee ba muy génn Touba la ak tool ya maanaam xel koom wala yeneen tool yi nee ba tànk yi diis génn tut te jëm jamono yi tànk yi diis nga xam ne génn tut ci la engagé ay tëli xam nga kon kooku boppam taxut n'est-ce pas xilaafa gi toujours ci loolu lay liggéey mooy l'intérêt général sëñ Abdou Lahad président Senghor mas naa yónni ay kilifa jox ko xaalis bu baree bari yónnee ci kilifa yu bari sëñ Abdou Lahad ak ñeneen mu delloo ko beneen yoon ba mu ne xëy na daa tuuti mu dolliwaat lim ba yónneewaat ko mu delloo ko pour tënk ko bi ñu gisantee Senghor da ko wax ne ko laaj ko lu tax loolu yónnee naa la ñaari yoon ay koppar mu dellu si waat mu ne ko séquñu loolu liñ séqu mooy tin ma ci nga tin ma ci maanaam mooy ëllëg njaboot ñi nga xam ne si dama leen a jaboote muy talibé yi muy waa réew mi am ay itte ci nguur gi yu ñu war a lijjanti yaakaar ma ci ma ñëw nga taxaw ci moo xam ci njariñ lu ñuy xëcc la wala lor yu ñuy jañ loolu mooy ci xilaafa gi waaye da ngay gis ci même yeneen kilifa yi taxawaay yoo xam ne ni yooyu dañ ko ci am toujours que dëkk yi ñuy sanc forage yi ñu fay yóbbu ak tali ya loolu c'est l'intérêt général loolu bokk na ci li tax li ñuy maanaam crédibilité alxilaafatul amma am benn bi topp mooy ñi leen topp maanaam ñi topp yoon wi am benn baat bu leen nose kalima sawa boobu boo xam ne bu xasee jib ñëpp dañ ciy daal tënku te état
dafa bokk ci yim gën a ragal mooy mbooloo mu tënku nosu fi ne yëmbul rek ci mbooloo mu murid maanaam syndicalisme boo xam ne da nga am doole sax tënku nga xam ne sa benn mot d'ordre rek mën naa paralyser secteur ba nga nekk sax état bi dana nangoo négocier état bu mu mën a doon bu may wax état waxuma ay jëmm mais jëmmi at daw la nga xam ne depuis Senghor ba nëga ni mooy moom laay wax état rek Sénégal ak fudul Sénégal mbooloo mu nosu état daf koy warmal tey loolu force de pression la boo xam ne nii boo ko xasee am daf lay may ngay mën di peser ci décisions yi mooy li sëñ bi wax sànq ci luy expliquer lu tax toujours état wu Sénégal di bàyyi xel Touba ci yu bëree bëri jamono yi sëñ Abdou Lahad net lañ ma am na yenn décision yoo xam bu ñu ko mësaan jël surtout ci wàllu jëm ci mbay mi dañ daan wax il faut avoir l'avis du khalife de Touba wala nu ko bàyyi laxat gisee wax nañ may ne masoon naa wax Abdou Diouf ne ko ñett ñi boo bu ma leen joxut maanaam bu ma la joxut tur yi nga nomee leen it balaa nga leen a nomee na nga ma laaj sama xalaat ba ma wax ci sama xalaat muy ministre bi yore mbay mi ak gouverneur Diourbel ak procureur bu Mbacké yooyu moom bu dul maa la jox tur yi it moom nag ma laaj sama xalaat ba ma kii sëñ Fall Senghor moom bëggu sëñ Fall rek la demoon si waxam Ablaye Wade gis ngeen ko moom yàlla dafa tof tombé muy murit moo tax yëf yi gën a yomb waaye teewul dafay am loo xam ne loolu histoire la maanaam nii yàlla def yoonu murit ci réew mi ginnaaw liggéey sëñ Touba ak murit yu man ko ànd tënku ci maanaam defub yàlla la loo xam ne ku fi mën a toog ngir lu fi mën a toog duñ ko sóoraale ndax looy fekk ci sa taabal la wala looy gis ci archive yi la loolu depuis tubaab yàlla moo tax xam naa ci benn point bi sëñ Abo junjoon am naa fi tuuti xalaat par rapport ak njiit li fi nekk ci li nga xam ne moom la fi def wax na dëgg en terme de chiffre da ngay gis ni njiit li fi ne li mu def ñeneen ñi defuñu ko boo demee ci Ablaye Wade it nga comparé ko ñi mu jiitu maanaam boo jëlee Macky Sall pour mu wax lu leer boo xoolee li mu réalisé ci Touba président yi ko jiitu defuñ ko nga dem ci Ablaye Wade li mu réalisé ci Touba président yi ko jiitu et cetera loolu du njàmbaaru ki fi ne ku mën a doon du Senghor du Abdou Diouf du Ablaye ki fi ne du njàmbaaram lu tax du njàmbaaram mooy d'abord du xaalisam xaalisu réew mi la nit ñi dañuy fay taxe dafay impôt loolu muy def Touba xaalisu waa Touba nga ca seeni impôt seeni taxe ma nga ca commune Touba bi ci commune yi ëpp lu ñuy verser trésor ci lañ bokk bu dee région Diourbel moom benn commune ëpp ko fi looy verser donc waa Touba Ila Touba beeg yeneen yi yëpp xaalisu waa Touba ma nga ca donc du faveur boo xam ne état bi da koo defal waa Touba benn bi topp mooy da koo war maanaam loolu c'est son devoir loolu lañ ko fi tege benn bi topp mooy maanaam koom-koom réew mi daa yokk moo tax il faut que budget bi ñu ko jox mooy yokk donc dafa am possibilité mën a def lu ëpp la ñeneen ñi defoon Abdou Diouf bi mu fiy jógee 600 milliards la bàyyi budget Sénégal Ablaye Wade bi mu fiy jógee yokk na ko ba 1000 milliards xaw ma 2000 milliards Macky Sall fi ne nii mi ngi ci 6000 milliards xaalis bi bu yokkoon naturellement réalisation yi daa war a yokk d'autant plus que loolu lañ lay xaare ça c'est une mission régalienne boo xam ne amul benn faveur loolu dama koy wax toujours du président Macky Sall du président Abdoulaye Wade du président Abdou Diouf du président Senghor kenn koo xam ne li nga defal Touba faveur la wala nga ne loola defal wala ci sax mbaax defaloo leen ko ci xaalis réew mi nga ko defee te xaalisu waa Touba ma nga ca ñaareel ba dalaa war beneen bi toppit boo xoolee li Touba yeyoo boo xoolee poids yi ma wax yëpp boo xoolee Touba yooyu da nga naan sax asaka yi sax état bi defagu ko moo tax état bi Touba nga koy xaar ci yu bari beneen bi topp mooy murid yi moom xaaruñ sax état far ñoom li ñuy liggéey Sëñ Tuubaa ci dëkk bi xaruñ ci état hôpital Cheikhoul Khadim bi état du Sénégal ci njiital Macky Sall moo ko fi def waaye avant loolu murid def nañ fi Matlaboul Fawzayni xam nga kon kooku xaruñu état tëlib Ila Touba bi état wu Sénégal moo ko fi def ci njiital Macky Sall waaye avant loolu njuga bi def na fi tëli bi Touba ca kanam def na fi ay tëli damaa bëgg wax ne maanaam état bi murid yi xaruñ ko ñaareel ba li ko war Touba defagut sax asaka ci ñetteel ba li muy def Touba kooku c'est son devoir mu def ko beneen bi ci toppit li mu koy def alali waa Touba mi ngi ci loolu nag bokk na ci li ko may dëkk bi mooy lii ma wax mooy am doole ci fànn yi ma wax ba noppi nag la doctrine la philosophie de sëriñ bi maanaam dugg ci seen yaram maanaam bañ koy doxee saa yu nekk muy sukkandiku ci seen bopp
lépp lu ngeen naalati su ko tàmbalee leen seen bopp di ci sabablu ku ñëw fekk leen ca baax na ku ñëw fekk leen ngeen demal seen bopp réalisation yi fi murid yi def en dehors des réalisations étatiques murid yi ci noonu lañ ko defee muy jumaa ji muy daaray kaamil muy xelkoom muy université bi mboolem réalisation yi nga xam ne yoonu murid moo ko def nga xam ne ci xilaafa gi la dépendre murid yi ci cadre boobu lañ ko defee même à un niveau plus bas dans la hiérarchie boo ko xoolee muy kër këraan yi réalisation yi ñuy def ci kër yooya fi ne murid yi ci anam googu lañ ko defee moo xam réalisation yi ñu def Daaru Musi la wala gaawaan wala waa kër Cheikh Ibrahima yi ñu def taalibe yi aj ci kër ga ñoo dajaloo da joxe seen i addiyee ñu def ko loolu nag daa bokk ci li tax maanaam ñu am autonomie mooy moom sa bopp ba nga xam ne kenn du la sañal li ñuy wax naan ku la mënal sañal la sukkandiku ci sa bopp loolu nag war naa tax maanaam yu ci baree bari dara ba ñu ci yóbbaale point bi may jeexale mooy bi suñu eboo wax sànq par rapport ak li xew léegi ci sunu digganteeg su maanaam kilifa yi suñu eboo wax na ko fekk na avant mi ñu mën ak sëñ Bass ñu ngi ci doon wax sax am na ñoo xam ne ni ñàkk ñor la immaturité ci gone yoo xam ne maanaam ni ngi ci réseaux sociaux yi sëñ bi lu ñëw yóbbaale leen loolu ñàkk ñor mi ngi ci ak woyof ni xob ba ngelaw lu ñëw fëkk la te man ñi bokk ci yoon wi tey def loolu ñoo ma gën a yéem que ñi ci bokkut ndax ñi ci bokkut lii yoon daf koo baaxoo mooy ay critique ay attaque kooku depuis Sëñ Tuubaa la ba nga ne yoon wi ci yu mel noonu la taxawee moo tax li koy daaneel du loolu waaye ñi nga xam ne si dañuy ne ci yoon wi lañ bokk ba na fi amee taxawaay yooyu ñooñu moom yërëm naa leen lool ndax dafa am différence bu am solo bu suñu ëbboo def boo xam ne nii il faut ñu koy bàyyi xel mooy sunu jaayanteeg sëñ bi danaa koy faral di wax man toujours fala wa rabbika la yuminuun xata yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qaddayta wa yusallimu taslima wax toujours ne ak jaayante mi ngoog moom daal bu dee nit ki yow ci sa bëgg-bëggu bopp kenn forcé wu la kenn xupp la yaa ñëw ne koy jaayante na ma ak yow def ko sa kilifa maanaam day mat dama koy faral di wax sama élèves yi ci école ba foofu lay jeexale mooy léeg-léeg parents d'élèves ñëw jàmban ma doomam ci ñàkk gu ko ñàkk a déggal ba su ko defloo dara mu gàntal dama koy woo ba mu ñëw ma ne ko ne léegi yow kii mooy sa kilifa mu ne waaw ma ne ko nag kilifa moom day doon kilifa mooy tax mu doon kilifa wala bu doonul kilifa du doon kilifa maa ngi expliqué maa ko bu dee nangu nga ne mooy sa kilifa gi day mat ci lépp waaye bu fekkente ne da ngaa bëgg maanaam yow nangu ngaa tëdd ci këram fanaan ci néegam di lekk ci njëlam bu la xottalee nga sol bu la jën lay daal nga sol maanaam bu la digalee da ngaa war def bu dee nag bu la digalee nga lànk bu la teree nga bàyyi da nga ko fi bàyyil këram bàyyil ko fi njëlam bàyyil ko fi lépp bu boobaa nga yëlif sa bopp waaw moonoom ginnaaw nit ki daal lépp loo xam moo ko engagé boppam kenn forcé wu ko daa war a matal loola engagement la suñu ëpp daal di waxoon koo xam ne nii nag maanaam leneen la booleeg sëñ bi maanaam bu boobaay léegi nga gom-gam da loola waaye murit gi moom àndut ak sëñ bi lii la waroon a wax ak sëñ bi bu waxoon lii waaw loolu moom suñu yoon dajaa nekkut léegi nag ci cadre xalaat loolu murid bi toujours war naa am lu ko limité dafa am loo xam ne nii dafa tënk nit ki ab jullit ak ub talibe ab murid daa am lu la tënk loo xam ne nii sañoo ko saxaaba yi bu ñu mbir masaan am dañuy laaj yonent bi ne ko ndax wax yu la wala xalaat la balaa ñu mën a jël position bu dee wax yu la ñoom sama wa taa rek lañ ci daan teg bu fekkente ne nag xalaat la nag moom li wolof naan xalaat moom bu ñu desee ku ne am na xalaat sëñ Abdoulaat am na kenn ci kilifa yi mag yi yoon yi ku mu daan faral di diisool nga xam ne daa bokkoon ci ñi ko daan waxi dëgg bu ma daan wéet ak moom ba laaj ko xalaat balaa muy jël kàddu dana ko sëñ Abdoulaat laay waxal wala xalifa général bu murid yi maanaam sëñ Abdoulaat laay wax ndax xalifa général des mourides bu dee sëñ Abdoulaat moom mën na wax sa xalaat bu dee xalifa général des mourides damay jàpp ne ndigal lu muy joxe waaw murid daa war a xàmmee fi nga xam ne sam'an wa taa'atan la ak fi nga xam ne maag moom a yam ay xalaat la ñuy joxe li jëm ci sëñ bi nag moom amu ci yoo xam ne ni du ñuy xalaat asalaamaaleykum salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar